gaay yeen ñep ma leen di xiar yeen ñi ñuy suivre yep ma leen di bëggee bu baax baax di leen condamné di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix ñi ngi waxtaan ci lu am solo écurie face ak position écurie face ak ay athlètam écurie face ak champion yi nga ak champion yi fi ñu wara dem ëlëk lo tv écurie face nak fi mu toll ni mën nañ ni dañoo am départ bu bess moy fi ñu toll am nañ ay xalé waaw xalé yo xamanteni ni fi 4 ans baynar lo tv fi 4 ans xalé yoyu war nañu bokku ci ñi nga xamanteni ñom ñoy yor lamb lamb ji ci relève bi kon écrit fa sen doxalin lo tv war na don doxalin bo xamanteni ni ay performance yu leer lañ wara def ci sen bokku ba fas ke Modou Mbaye pourtant wa mo xamnañ lool bokku fas mais yay fas père yay fas père yay fas ndax mo sa fas mais yay fas ko fa gay ñañati gay ganna lo tv baye ma père rek père bi Non, xam nga tay dina la face autre chose. Mais tay ji gri Bordeaux mi ngi dem di beure djek Zalko te man combat bobu Zalko la faral. OK. Lu tax nga faral Zalko père? Mais Zalko sama fils la. Ah lu bes amna kon yow don ak lim don sa way yep supporter woko ci combat bi. Dedet. La ilaha. Bu sama ma taf ko TikTok. Lolu enregistrer len ko. Père del watal ci wax ji ba mo ko YouTube. Père mon Ali Ndiaye gri Bordeaux supporter woko contre Zalko. Non. Pourquoi? Parce que Zalko la supporté. OK, Zalko mom nga faral ci Ali Ndiaye mi taxaw nan gri Bordeaux Villeneuve Saint xawma lan ak la le Bordelais de Villeneuve Saint Georges. Saint-Georges. Ci wax ak mom ngeen nek à Paris yeen ñaar di aw ci yoni gri Bordeaux di zembaré di contane gri Bordeaux bobu supporté wo diglu ba lolou du dara lolou c'est rien. Yob leen li YouTube kamna. Waaw. Tay da gëna jégué gëna yey. Gëna jégué gëna yey. Gis nga Zalko depuis bi mu déllu sé ci lamb ba légui. Amul dara lu muy def lu muy umb. La ilaha illallah. Programme lu ci ëpp da ci waxtaan ak man man ko défel ni bay ni xam nga koku il est constant c'est mon fils le tay di régulier gri Bordeaux nak comme je dis hein c'est mon petit frère nit ku bax la et on s'entend très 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 bien mais faraloko ni wa faral mako mais nit la ko xamanteni il a un détachement ton père ça c'est rien ton père mën na la laaj ben affaire man buguma poser buguma poser question site internet yi pe comme site internet genre question yi ni poser buguma ko poser père grawal man duma laaj dara wa père lima la bëgga laaj moy ndax kélé bi dan Zalko kon di ngou dey ki nga xamanteni li dan safar la c'est que là pour l'instant xam nga ndax da koy dey Zalko attends xam nga tay Zalko fu mu toll fa la qu'est-ce que lu mu soxla tay gi il a juste besoin d'être bien physiquement et bien dans sa tête Waye Zalko xexam dafa dess te kimi dajal loxo bi baxul da am toke bo dege ñaan la ma samba ante ciun borom yatu xalisse bi gri Bordeaux moy borom gatchem ga dess na mbul ma la wax li loxo bi baxul rek sen bokk fari la li tax rek Zalko di am chance ci gri Bordeaux parce que Zalko ragalul la du tapét pas peur de prendre des coups du tapét dafa am ay mbeur yo xamanteni mëno dajé ak ñom té do jël coup c'est pas possible Non, de gay bëre ak modlo té do jël coup ça c'est pas possible gri Bordeaux té salika waye sa mbeur day yoru té damay ragal crossé menton le Zalko ni mi duggé damay ragal mu dem dajé day yoru bobu la lay jox dem oh père oh lo wax ci lolu bayil bañu tollu ci chaque chose a son temps ay ja mais man lima bëgg xam moy Modou Mbaye est ce que fi gri do tollu ak coriace ni tollu fa ñom ñaar est ce que mën nañu fëlëndo carrément ci bir lamb jamono ak gando fi bëgg ag ak ñom ñaar sen gabar ni mu tollu ak sen adversaire ni mu bokké est ce que lolu du jafé mais pourquoi lolu est ce que warna jafé bu fekkante ni adversaire ni nang nañu bëré ak ñom à coriace mais boy nar lamb ji ma gri dañuy def lamb musul def moy ma ak mom lañuy professeur waxala suñu combat fay ñu dakkalo international bëré xex bëré ya gri da waaw lolu mënu nek lamb musu xat ci aduna ah mais lolu warna mëna niveau bobu lamb yeggu fa ci esprit de contagé bu gene préparer combat fu ko préparer ñu préparer combat niveau bobu serigne ndjay kon da nga bëgg indi malamine sar ak basirou sar ño bokku ndey basirou sar ño bokku ndey bay du no bëre ki ne sama kër bay la yu la jëme ki ne sama kër sama kër yaay la yu ma la wax mënul bëre mënuma bëre mënul bëre Ah. Avec un mot de moi, moi, tout.
Niveau bob, mënul bëré mënu mo bëré.